Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur war a jàkkaarloo ak Niang Ballo, Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras, Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou, Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior, Baba Diakhal mooy daje ak Thiatou Pouyol, Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka, Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. seen wàccuwaay di leen kontaane mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di leen sant di leen kontaane encore une fois di gis abonnement yi di gis commentaire yi ñu leen di wax rek fi ngeen ko teg foofu la. mbokk yi nag ñun dañuy dox ci actualité làmb tey nag ñu seet si koo xamante ni jàpp naa ne làmb mën na ko léegi ndax journée yu mag yi bu amee ci Sénégal fii dañ ko daan seet si di waxtaan ak moom ci làmb ji lu mu ci gis te d'habitude lépp lu mu wax rek suñu borom bu làmb ji jotee noonu lay demee kooku di wuyoo si sëñ Touba Xewal. mbokk yi xam nañ ne incha allah suba Sa Thiès ak Zarko ñoo war a daje fii ci arène nationale journée Albourakh Events Baye Ndiaye. mbokk yi nag dafa am ay combat yu ci toftal yu neex a neex dinañ dugg ci combat yi waxtaan ci sëñ bi xool na ko wala xoolu ko bi mu ko xoolee lu mu ci gis mu wax ñu ko parce que comme na mu ko daan waxee d'habitude da ngay dégg mu naan la benn combat dafa yomb man 8 combat laay wax wala 10 combat journée bi ku mën noonu ngay def dañ Touba Xewal ñu seet si waat ko balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo bu nuyoo ñu soog a dugg ci actualité bii di làmb Sa Thiès Zarko ak yeneen yi ci topp sëñ Touba Xewal maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insana ma lam yahlam wa salaatu wa salaamu ala saydi wujudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki diaspora mbokki àdduna mbokk yi ñu seetaan dina bàyyi xel kenn ku ne fi nga nekk man asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am na solo nuyoo na comme ni ñu koy defee sëñ Touba lu yëngal làmb ji Zarko Sa Thiès suba arène nationale combat boobu fu mu toll. waaw sëñ Babacar ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la kontaane làmb ko yëngal na réew mi fi mu toll làmb daa nekk làmb goo xam ne Sa Thiès mu doon bëreeg Zarko ak Sa Thiès bi changé na Zarko bu doon bëreeg Sa Thiès ak Zarko bi changé na man ni mu ko mën a misaalee mooy ñoom ñaar Royal Barça la. Royal Barça la. Sa Thiès mooy Royal Barça mooy Zarko. loolu lan nga bëgg a foofu sëñ bi. Sa Thiès mooy Royal Zarko mooy Barça ndax soo xoolee si ñoom ñaar fi mu toll. diggante Sa Thiès Dakar daanoon. parce que soo xoolee lu xewaat si diggante bi. parcours yu Zarko wane suñu lu leer Sa Thiès waneegu ko. ci diggante bi. ndax Zarko fi mu toll tegal na 6 victoires. ñu leer nañ si diggante bi. Sa Thiès si diggante bi bëri na seeg Moussa Ndoye am si ndam. xamal naa si diggante bi waat nii ak yeneen combat ñu fi jore bëri woon na fekk ma seen ñaax. te soo xoolee parcours yi diggante yi ñoom ñaar seen diggante tey lamb ji soo ma doon laaj tey favori fi mu toll àdduna ñëpp xam nañ fi mu toll Zarko mooy favori waaw su nekkee wàllu lamb laa lay wax si wàllu lamb instant bi nii si position bi Sa Thiès 40% la taxawagul Zarko 45 kon daal su nekkee wàllu football la da nga naan 1-0 la Zarko dugalagul. si misaal nii laa la wax. non Sa Thiès bu taxawee 40 Zarko 60 lay taxaw. déedéet si misaal pourcentage. waaw moo bëreegut seen diggante. waaw ah d'accord pourcentage lamb gi nii. waaw 5% la. instant yi nii ci ëppale moromam. muy Zarko. Zarko moo ëppale bu pourcentage. te instant yi Zarko wax naa ko démb ab kilifa gu mag boo xam ne sës na si moom. nee naa ko lamb gi pour l'instant nii moo rawagum pourcentage si 5 points bëriwul su nekkee wàllu football si 5 mooy 1-0
te 1-0 mën nga égaliser mën ngaa kii man ngaa dugal ba égaliser ba remonter. remontada mën naa am si làmb gi. moo tax làmb Sa Thiès bii. égaliser mën na si am remonter mën na si am. Sa Thiès mën naa ñëw égaliser ban tolloo ñoom ñaar si position mën na dem ba fi mu toll ba remonter Zarko si kaw. waaw Sa Thiès combat bii am na ñetti sarax yoo xam ne su ko génne woon moom Sa Thiès am ku ko jàppal kurus. jàngal ko ismullahi azam. ba pare mu am loo xam ni. ay secret yoo xam ne da koy def. mën naa récupérer ndamam lu mu gën a gaawee moom Sa Thiès. soo nekkee kàddu Zarko. moom daa am ñaari sarax yu muy génne. ñu tax mu mën a protéger lambam. Sa Thiès ku koy ñaanal fi mu toll nii su kurus nga koy ñaanal su kurus rek nga ko mën a ñaanalee bu ko rey loo reyu sax. ndax ñoom ñaar bokkuñu ay bagages. bokkuñu ay bagages. waaw ndax fi mu toll ñoom ñaar kenn ku ne ak ñi lay ñaanal bokkuñu kon su wàllu Sa Thiès si boppam su bëggee récupérer ndamam fi mu toll moom mun def mu génn ñetti sarax ñu mënut a ñàkk moom Sa Thiès. kon instant Zarko moo yor ndam li su ma dégg. moo yoragum ndam li si 5% bi la yoragum ndam li léegi nag su dee ba yëf yi nekk fi mu toll dimension nekk 55 comme ni ma waxoon Perez. ndax Perez commencement moo Modou Anta Perez daa nekkoon 40. Modou Anta Perez daa nekkoon 45 Modou Anta nekk 40 ñu dem ba si suba gi ma leen su génnee ñaari sarax yi ndam li leer ba mu génnee ñaari sarax yi laa leen woo bàyyi baalam bu wax lépp ne la ndam li leer na nañ 55 la muy 3-0 béyee na mbuus Perez kenn mënut a tee ba du daan Modou Anta te looloo am fi mu toll ndam li fi mu toll fi mu nekk nii Zarko moo ko yoragum si 5% nag Zarko ba mu xoolee ba Sa Thiès foqat ndamam si loxoom. kon bu ñu doon bëre tey bu ma déggee sëñ bi tey bu doon tey la combat bi Zarko mooy daal. tey si samedi gi nii. waaw su mu bëree tey si samedi gi Zarko mën na am ndam si kaw Sa Thiès. la ilaha illallah. su mu bëri woon tey Zarko mën na am ndam si kaw Sa Thiès. mais fii ba suba comme ni nga ko waxee. mën naa soppeeku fii ba suba lamb gi mën naa soppeeku. mais sëñ bi nag léegi ni ngay waxee man dafa mel ni dañ la menacé. wala xaw ma lan la non déedéet daan na gën a metti nag daan na gën a tàng nga naan ma diw mooy daan bu ñëwee loolu la ñuy gis mais boo naan ma moo xaw a jekkoog moo xaw a lii ba tey ñun dara leerus ni si man nii man xaw ma waaw. lamb daa yéeme daa metti te instant bii daa toll foo xam ne man fi mu toll lépp lu may waneeti si amatul lu may waneeti si lamb lu muy tërifeet lépp li lamb war naa leen ko kuy wax ay 9 combat benn combat jaaxaloo ko si lamb waaye daa toll xam mbër boo na xas ba ne mbër nii mooy daan yaa koy dugal ay saraxam te saraxu mbër daa metti man combat Zarko bi passé li mu si ñàkk ëpp na 60 000 léegi nag maa génnewut sama xaalis di ko yëkkati si ay sëriñ maanaam koo ni mooy daan yow da ngay protéger sa wax sàmm sa wax te loolu sarax yi ngay génne mbër yi du la ko jox waaw loolee te su nekkee mbër boo taxaw ne que mbër nii mooy daan mbër bi woo saas ne la lan laa mën a def ba sama ndam leer naññi waaye bu ñu wax yow li ngay wax nii yow yaay wax rek soo gisee gars yi di dem vaar yu bëri day wax rek te duñu protéger lamb gi day wax rek te duñu génne sarax yi tax mbër mi daan day wax la loolu tax pour nga wax dem vaar day yomb. Sa Thiès tey ji bu la woon nga wax sarax yi. Sa Thiès xam nga lamb daa fiir man àdduna xam nañ Siteu laa jàppale si lamb waaw te Siteu daa am nag boru daa war a jàkkool ak waa kër. waaw di leen ci ñëw léegi nag foofu fi mu toll lamb daa fiir léegi mënuma di jàppale Siteu di ànd ak Sa Thiès ku fa am chance si combat bi muy Zarko pour ma mën ko protéger lambam su ma wooyee may wax ko lii soo ko defee kenn du mën a poqati sa victoire. kon daal yow Sa Thiès bu la woon pour fay la xaalis pare pour ñaanal te duñ ko mën a ñaanal. loo jotee ñoom. jotuma ak ñoom lenn Sa Thiès jotuma ak ñoom diggante li may jàppale Siteu la te lamb daa fiir mun maa jàppale Siteu di jàppale Sa Thiès. mun nga nekk. dëgg la mun maa jàppale Siteu te Siteu moom ñëpp xam nañ Siteu laay àndal si combat bi. loolu am na solo noonu la demee Jara loo koy laaj ci combat boobu Sa Thiès Zarko bi. waaw. est-ce que mystique la. est-ce waaw. mystique la combat boobu combat mystique la combat Sa Thiès mystique la kii wala galaaj dëgg moo fay feeñ lamb galaaj dëgg. waaw man dégg naa benn maara bu wax loolu nee na dinañ gàllaaj yu bon dina ñëw ci arène xam nga lu waral lool. ñoom ñaar ñu bokk Zarko lu ko ndam jaral. amul benn mbër bu mu ko jaral si Sénégal. lu ko ndam jaral même Zarko amul benn mbër bu taxaw Sénégal ndam jaral lu ko sëriñ wax dina ko def. kon combat yi mystique dina ci feeñ. mooy mystique la combat galaaj. bagage yaay daal te problème bi mooy. ñu war a jàppale Sa Thiès 100%. ñoom ñu ngi jël seen combat diggante Balla Gaye kii Siteu. ñu négliger ça. ñoom fi mu toll problème bi mooy. Balla Gaye daa am lu ko doy moom. ndax moom li mu daanee Siteu rek lay lijjanti. waaw ba Sa Thiès day xool li mu daanee sa waay rek moo tax ñaari combat kopp ku leen ko jël loolu war na leen. ndax fu mu toll mooy. yaa ngi bëgg a wax de. fu mu toll fu làmb gi toll fi mu toll nii
Sa Thiès fi mu toll nu mu daanee Zarko rek la lijjanti Balla Gaye saa yoo xale lu mu daanee Siteu rek te looloo koy toog moo tax combat bi yéene fi mu toll nii ñoom ñoo la gën a ne fi mu toll combat bi daa nekk danger si ñoom muy Balla Gaye Sa Thiès ndax kenn ku ne sa bopp ngay lijjanti. dëgg la kenn mu ko lijjanti sa morom. kenn ku ne noo daanee sa mbër ngay lijjanti. loolu am na solo. kon dañuy pause si journée boobu ba tey combat spécial bi ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Doomu Dangu. waaw combat boobu comme li ma la wax ne mooy man faral ma si ñoom ñaar ñëpp engagé wu ma si kenn waa tey li ma la wax mooy. pour sa wàllu taxawaay nii. Youssou Ndour moo gën a baax taxawaay. waaw waate Doomu Dangu su ma woowee mën naa ko jàppale si combat ba fi mu toll fu fooy Youssou Ndour féete ma récupéré ko ndamam incha allah moom Doomu Dangu bu la woowee su ma woowee ma jàppale fi mu toll Youssou Ndour moo gën a taxaw ba si combat yu ndaw yi laa la ba si commencement Tapha Gueye bi Wes bi Fils de Tigre moom yëngal lamb ji coow li mbooloo mi mu war a bëre premier sortie booy ka lay bëreel waaw booy kat Tapha Gueye la ñooy bëree ne ko Fils de Tigre rek Fils de Tigre defu fi dara lu tax ni daanu fi mbër defoo ko fi dara kenn xam lu mu mën ak lu mu mën soo ko ñëw Tapha Gueye ak booy kala ndax képp kuy ñaanal si wàllu jàppale Fils de Tigre moo ko jàppale junni yoon moo ëpp taxawaay junni yoon si làmb googu moo ëpp position moo gën a baax position ndax diggante Tapha Gueye la Tapha Gueye moo bëre booy ka ndax ku ñaanal Fils de Tigre ku ne Tapha Gueye tax ndax li mu def si làmb seen bëgg nañ doom di jël relevé man ñi di wax ni seen Tuubaa xewal man danaa jàppal course Fils de Tigre lu tax ma wax loolu mooy sama nijaay moo yoroon cumbukaay Fass muy Moussa ba àll ñing moo nekkoon Baye Fallou Fass ñëpp xam ko si Fass dikk Mbaye Gueye la ba Tapha Gueye ba Mbaye Gueye ba Tapha Gueye képp ku nekk Fass xam nañ kan mooy àll ñing yàlla na ko yàlla xare àjjana nekk moo yoroon Mbaye Gueye ba Mbaye Gueye gaañu mu yor Tapha Gueye ba Mbaye Gueye ba bàyyi làmb mu yor Tapha Gueye muy pas àll ñing moo yoroon kii kon nag loolu nag laay xoolee kii te tamit combat bi nan mun gën a gaaw nañ ko utal kaaraange moom Fils de Tigre am na bayra waate kaaraange gisuma ko bayra gi moom doy na sëkk am na bayra gi mais amul kaaraange gisuma si kaaraange nañ ko utal kaaraange avant tout ndax lan lay bañ gàllankoor yi dal Baba Jaxal gàllankoor yi doroon kii Laurent Ndiago ragal naa mu am ko te su dugg si boppam mën na ko am bayra gi moom mën na ko ëpp doole macha allah foo dégg moom la ñuy wax te defoon fi da defagul lenn. waaw doomu Tapha Gueye la moo tax ma ne instant bii fi mu toll ni nga ko utal kaaraange. mais daal moo gën a position daal moo gën a jéem. moo gën a jéem dëgg la beneen combat boobu ci journée boobu ba tey am na beneen combat. fii sa Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye ak Bébé Ama. Fils de Mbaye Gueye moo gën a baax position fi mu toll ndax moo ëpp jàppale si lépp si baatin gis ba mu ko xoolee moo gën a dëgër moo gën a taxaw position. Fils de Mbaye Gueye moo gën a taxaw. Fils de Mbaye tey ñi ma wax nii. Fils de Mbaye Gueye su ma wooyee. am na benn sarax bu mu war a génne. ci jouru làmb gi. ma jàppale si combat ndamam leen nañ. Fils de Tapha Gueye boobu. am na ñaar yoo xam war na ko mën a génne. le Fils de Tigre. su ma wooyee. ma confirmer leen ndamam. Doomu Dangul moom fi mu toll instant bii nii su ma wooyee mën naa sëfee làmbam waaye fi mu toll Youssou Ndour gën a jekk ñang baalo moo gën a jekk Double Moteur fi mu toll moo gën a pare nii waaye moom tamit am na ñaari sarax yu mu war a génne mooy jour làmb gi si fajar ak jour làmb gi si digg géew bi moom ñang baalo su ma wooyee ma confirmer ndamam Siteu bu Ngor Malaw Seras. Siteu bu ndaw moo gën a Siteu bu Ngor moo gën a kii baax position moo gën a baax Malaw fi mu toll waaw moo gën a combat boobu nag diggante Fils de Tigre waaw Doomu Dangul Fils de Tigre Doomu Dangul Fils de Tigre Doomu Dangul ak ki ñang baalo dina si am mbër bu ñu koy dóor bu ñu si dóori métti mën naa dama ko bañ a wax nii sax waaye tamit dina am na ku ñu si dóori métti ñetti combat yi laa la ñetti combat yi bu ma ko si am na loo xam ne du ma mën a leeral lépp waaye combat bi dana si am ku ñu si dóori métti ñetti combat yi Doomu Dangu am na mbër mu si ñoo ko dóori métti laa la wax maanaam si am na ku ñu ciy dóori métti. Fils de Tigre ak Doomu Dangu ñang baalo ñang baalo si boppam combat am ak combat Fils de Tigre ak combat Doomu Dangu ñetti combat yi ma la wax nii bu am na si mbër bu mu ci dóori métti ba mu dem Ardo Ardo lépp lay dem bu mu ko dóori métti laa la wax man maa la wax loolu ilaha illallah waaw ba mënuñ ko ci dàq ndax dañuy xeex ñoom ñaar mais ban combat moo desaat foofu ci journée bi wax nañ Malaw Seras Siteu bu Ngor wax nañ ñang baalo Alioune Seye Junior ak Papa Bari Bari moo gën a taxaw position nii moo gën a taxaw waate fi mu toll pourcentage bi bëriwul moom mën na jug ay sarax jug ñoom xam na lamb ñu ko war a encadre lamb la ñoom kii yëpp encadre lamb la waaw waate Papa Bari moo gën a taxaw position Kirikou Ibu Afia Kirikou moo gën a baax position nii waaw Kirikou
moom man am na benn sarax te saraxam bëriwul kiriku doomu Tafa Gueye bi saraxam matu 10 000 déedéet fils de tigre bu la woo ma wax ko ma jàppale ko te yàlla tax ngir te moom laay jàppale moom bu la woowul su ma woon moom laay jàppale su ma woon sama génneel ko sarax mu am ndam moom fils de tigre kon moom day am ndam incha allah. sëñ bi révélation est-ce que sëñ mën nga ma ñëw ci résumé bi journée bi combat yi résumé bi nga wax ma position yi comme doonu diw mooy daan boo ñu waxee position yi mooy waaw su wàllu position fils de Mbaye Gueye moo gën a fils de Mbaye Gueye moo gën a taxaw position bu baax fils de tigre moo gën a taxaw position bu baax ñang baalo moo gën a taxaw position bu baax kiriku moo gën a taxaw position bu baax Youssou Ndour moo gën a taxaw position bu baax Zarko moo gën a taxaw position bu baax Siteu bu Ngor moo gën a taxaw position bu baax lu des si journée bi man ci 7 combat Baba Jaxal moom dëgër boppam moo tax mu am ñaari jafe-jafe yi ndax ñaari combat yi mujj yi passé waaw ndamam moo ko yoroon loo gis ci combat bi ndamam moo ko yoroon mu sës si moom waaw topp nan ko na ko wool sëñ bi ay supporter am di ma woo ma ne leen soxloo ma ay supporter te lamb ji ma wax nii ma benn supporter woo pour muy leer supporter bu mënta jël engagement bu ma woo man mbëri nday mbili gi laay soxla ñu woo ma confirmer sa victoire mu leer Baba Jaxal ma wax ko di benn di ñaar dinaa la woo ba mu ñàkk combat te combat bii passé moom ak boy kiriku combat am la woon combat bii passé Baba Jaxal surprise mën na ko am si lamb ji mën na ñëwaat si kaw mu woo ma moom Baba Jaxal bii am na position bu baax waaye am na lu des am na lu des lambam fi mu toll mën am ndam moom Baba Jaxal ban moo des si journée jeex na sëñ bi li nga wax dégg nañ ko dégg na bari na rek sëñ bi mooy wax nan ma woo rek comme si woo léegi sa ndam leer nañ loolu am na solo ku ma si woo sa ndam leer li ma la wax kay leer na nañ laa ilaaha illallah ku ma si woo génne ci man ak ku dul fils de tigre du ma la gën a sarax mbër yi ma tudd yëpp laa la wax ku dul fils de tigre du ma la gën a sarax ku si moo si woowut su la daane yaa fooy sa lamb pour muy leer ku ma si woowut su la daane bu wax sëñ bi waxoon na lii man bee passé contre Zarko 9 combats yi nii laa ko waxoon lépp a leer nañu ñu ngi teg maa génne lu mat sama 90 000 génne ko ay sarax ñu di estar la ma fekk xam nga ma wax ni mu leer nañ sonn naa si génne mbëri sarax sonn naa si mbëri génne mbëri sarax sonn naa si mbëri génne sarax na ñi may déglu bàyyi li may wax xel mais yow say maanaam say wax ngay sàmm rek moo sàmm gi dama sonn nag di génne ay 90 000 100 000 jëkk a génne sarax day métti jaru ko lamb jaru nañ la jël engagement dama jël engagement moo wax leen mais sëriñ si wax ci lamb ji ak jamono ji ay asbaraam ñu ngi wax ay bambo la solution gis naa ay saltige gis naa ku ne di wax xamoo lamb gi ni ñu tëbalee mbëri noonu la ñuy tëbalee sëriñ si waaw xam nga lamb léegi yàq na léegi kenn booleetu ay naataango ñaa ñu ànd ñaa ñu war a bëre lamb xaalis la lamb millier lamb affaire ki am na coow sëriñ si léegi dañuy tëba day gis benn sëriñ boo xam ne du wax benn day taxaw benn journaliste ne su lamb jeexoon neen waxoon naa fi sëriñ si mooy def loolu bëri na si ñu yàqee lamb gi ñu yàqee lamb gi nii noonu la yàqee bëgg a yàq diggante sëriñ si xam kenn xamatu ko mën a ko mënut ma si loolu xanaa ngay wax ma wax nii déggoo ma wax nii xamuñu ñu si xam dara bëriwul genn wàll gépp xamuñu dara defee nga leen ma si la ñaan li fi wane ki fi wane gum lu fi leer te ñëpp teg seen bët muy Sa Touba man koy nuyu à page kooku jàmbaar la Sa Touba man jàmbaar la man na Sa Touba man na booy bu ma wax loo ñooñu waaye booy ñoom dana booy bu ma wax loo waaye yow bëkki dem li mu fi wax bu wax loo waaye bëkki dem li mu fi wax si compte presse xanaa daa dégg ba li mu fi wax bëkki dem compte presse xanaa ñun ñu dégguñu ko fi ba nga ko wax si en direct xanaa léegi yaa dañ see teg seen tànk bëkki dem ba en presse compte combat presse bi lan la fi wax li mu fi wax compte xaar ne fi mu toll ñu ñaane presse dañ koy nax ñoom gars yëpp yëpp nañ ko teg seen tànk presse day daanu waaye bu leen wax loo waaye lu tax gars yi suñu demee vaar bu ñu taxaw di wax nit ñi mais Bambo aay na de bëkki dem wax ma la aay nag aay waaye bëkki dem dafay am lu ñu ko wax ñëpp teg leen seen bët compte presse bi si Momo Anta si en direct si live Xaadim bu ne ginnaaw raay waaw yow xanaa dégg nga dégg li mu fi wax compte taxaw ne presse da nga koy ñi koy ñaanal da nga koy nax moo ko wax ñëpp dégg naan presse ñu koy ñaan da nga koy presse day daanu ma taxaw si Sénégal ñëpp taxaw ne presse kenn mënu ko tee ba du daan waaw yow sëñ bi yow lamb suñu demee ba léegi journaliste léegi ñooy wax lamb nekk courtier di wax lamb yàqu na booy am CFA boo yëpp ay ko doo xam luy lamb sa am CFA la moo koy wax courtier la daa xam dara si lamb daa am baatin yow sëñ bi léegi lamb léegi daa am ay courtier ñun si wàllu bopp ñun lamb te sëriñ si wàllu ñaan gi leen bëgg a yàq te sëñ Tuubaa di ko seetaan ñun dañ koo doon suñu waajur
doon ko sunu maam ñu jàng doon ba pare suñ Sidi Mbacke alxuraan sol ma nekk sama baat ne ma dee lox muy am loo wax mu am ñun dañoo jàng doon ñu sol ñu ñun suñu tax seen xaju si lenn waaye lamb léegi daa am parparloo daa bëri sëriñ soo xam ne fi mu toll ba ki dem kii ñaan ay sëriñ ba mu taxaw naan ay presse bu géej waaye xaw ma men presse mooy kii fi la taxaw naan Ama Baldé mooy jël roi des arènes anamu yow sëriñ si wax di vaar di wax chaque jour ñu wax vaar di wax waxi kàcc di wax lu amul ñëpp teg seen bët amul benn sëñ Massi la moom yow booba taxaw la yow ki fee waxal naan su Balla Gaye daane soo ma bàyyi Alxuraan ba yow bu la wax loo waay sëñ Massi la lay wax dafa ñun kii dafa kii def la taxaw fi wax sëñ bi booy ma lamb ji bi ñu mën a mën yéen dox fee taxaw ne su Balla Gaye daane Modou Lo ma bàyyi Alxuraan ana bàyyi na Alxuraan ñëpp teg seen bët waaye bu la ma wax loo waay man fii kenn ku ne sa gisee wax naa ko nan noppi ku fi noppi moo toj dëkk bi mën ma wax loo waay yow kenn ku ne sa gisee Abou Sefa du sëriñ Abou Sefa courtier la xamul dara bu mu fontoo nit ñi nan noppi na zéro métier journaliste ba moom Abou Sefa bu mu fontoo nit ñi waaw Makan moom sama waay du ma ko wax leen ndax moom sama boy la quoi de Makan lan la nekkee ñaan kat ma wax la waaye Makan lan la nekkee ñaan kat waaw mais nee na papaam mbër la woon papaam mbër champion day dégg def wala Makan du ñaan kat moom journaliste la jàmbaar la si li muy liggéey jàmbaar la si bay na fi ay weer wala ñaan sarax li ma la bëgg a wax mooy sëriñ na yem si sëriñam journaliste na yem si journaliste am journaliste ñii journaliste munoo nekk journaliste bëgg a nekk courtier bëgg a nekk sëriñ loolu buñ fontoo nit ñi nan yem seen liggéey bi muy liggéey c'est tout sëñ Cissé nag sëñ Cissé moom lu rafet lay wax mosuma kaa dégg mu wax loo xam mooy loolu sëñ Cissé bu sëñ Babacar waaw ko am yar kat wax lu ñaaw boo xam ne koo xam moom lu wax ci làmb dama koy muy moo ñaari bidder kooku daa xam dara kooku taxaw naan ay amul yar moom su amee xam-xam sax amu si yar moom Baye Mor nit ki dañ may dégg mu wax la rek moom su amee xam-xam bu mu am boole si yar moom Baye moom daa amul yar nit ki soo amee xam-xam moom mbaam buñ saf téere la buñ saf téere waaw nit ki da ngay am yar si li ngay def ba ki demaan dégg ay wax ma ko sëriñ may sa baay moom na am yar nit ki da ngay am yar fii ay kilifa ñoo fay ñaan ñun naw naa leen Diop Xaas doo ko dégg mu wax lu ñaaw sëñ Cissé ba sëñ Babacar doo ko wax lu ñaaw Sa Touba doo ko wax doo dégg mu wax lu ñaaw ñoom ay ñaankat lañ te macha allah yàlla may na leen ñëpp mais sëriñ moo dafa aay amul dara amul yar soo xamee dara amul yar Bambo bu ma wax waxi Bambo moom yar laa ko xamee woon na yem fu war a ci Bambo mooy loolu waaw Bambo moom mooy loolu ci wax na loolu Abou Sefa day sëriñ waaw Abou Sefa day sëriñ xamul dara na yem si journaliste am yar muy def xamul dara moom Abou Sefa mi muy dégg damaa bëgg mu canaliser waat ñun ñaan bu ñu ko yàqal na lamb gi bu ñu yàq ñaan gi ku jot tàmbale di wax lu naqas bu noonu di wax ay naq sa këndal bu leen respecté ñaan gi am na ñoo xam ne am noonu la ñun suñu xëyee suñu bureau yi lay nekk ñaan gi si lañu suturoo si lañ faj aajo jàmm ñun fajkatu aajo lan lépp loo xam ne si ay kurus ak ay effet seet ak pitaaw borom xewal gi ñun xewal la day faj aajo jàmm ñi la xewal gi client yi ñuy ñaanal ñoo ko tuddee faj aajo bu ñu faj aajo moo tax ñu tuddee sëñ Tuubaa xéewal kon bu ñu yàqee làmb gi bu ñu yàqal wàllu ñaan gi nañ ko respecté ñaan gi nañ si boole fulla nañ si bañ a boole ay comédie ñu war a ñaan nañ ñaan ñu war a ñaan nañ toogee fee ay journalistes yi nañ gérer seen journaliste wàllu ñaan ak seen sarax gi maa ko yor nañ téye seen bopp nañ gérer seen ñaan ñu canaliser affaire yi xam ñaan daa nekk ni ko yow koo xam suñu tool yaa taxaw naan sarax bi sarax te sa bopp métti wala sa biir métti nga dem seet ñaan kat ba pare di bëgg naan bëgg a taxaw palaasam daa mën a ne mais kenn ku ne gérer li nga doon mais kenn ku ne gérer li nga doon loolu am na solo sëñ Tuubaa léegi looy tàggatoo tàggatoo gi mooy maa leen sant bu baax a baax di sant àdduna dox sëñ bi su wax nii waxi dafa rek kenn ku ne xool sa toogi waaye moo tax ma wax waxee nga ko leen li ma wax nii pour defaraat xam làmb gi yàqu na ñëpp toogaat taxaw defaraat taw toogin wàllu ñaan gi ngir yàlla génne nañ si nit ñi neutre ñu si bokkul nañ si neutre journaliste yem si mbiru journaliste te yàlla tax kese laa la wax waaye bëgg a nekk journaliste bëgg a nekk ñaankat te courtier yi nañ toogee mais amaata buñ fesal seen courtier yi sax ba courtier bu yàgg na si làmb waaye buñ ko fesal ban jëm ba yaakaar ñuy sëriñ ay courtier la nañ toogee mais ndax su lamp yi fayee caméra yi fay ñoom courtier ñoo ñëw di ñun sëriñ bi naan waxal ma lii jàppal ma lii man chaque jour courtier woo ma waaye man ay courtier yi moom xam nañ seen bopp ni may wax xam nañ seen te fu ñu waxee di rëy lan bi génn ma génne seen vocal génne seen lépp wax teg ci table bi courtier yi si boppam nañ gérer seen wàllu fii man nañ gis vidéo bi tontu la de man kilifa laa ku ma tontante ma rek sa digg
tontu. ak moom xam naa ak Bambo ñoom dinañ tontu. mais waaw mais nee na ku tontu mu rëkk sa ndig. barke Seydina Muhammad ku ma tontu ma rëkk sa ndig. si baatin. Sëñ Tuubaa wax. man léegi nga dem jëli leen nag nii. li ma la wax daal ku ma tontu ma rëkk sa ndig. si too falaay wax ji jeex na. jaa ngeen jëf. di ñaanal nag fi mu toll. Siteu. combat bi. waaw boobu dinañ ci ñëw. incha allah. loolu dañ ciy def émission spéciale. parce que des na dinañ ñëwaat fii des na. yow moom yaa ko bañ dañ ciy def lu bari spécial lañ ciy def. waaye léegi du ñàkk ma sant. waaw santal. sama sang boobu. sëñ Sidi Mbacke Alxuraan. ñu ngi koy sant bu baax a baax. Mbacke Balla ñu ngi lay béggee bu baax a baax. di la kontaanee bu baax. di ñaanal Siteu ndam combat bi te dina ko am incha allah yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Omar Sakh ndam gu leer nañ. di ziare ñi nga xam ne ñu ngi may bàyyi xel bu baax a baax. képp ku may bàyyi xel rek maa lay kontaanee bu baax a baax. di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaanal àdduna jàmm. te jàmm si la lépp xaj. di ñaanal nag ñaar nit ñoo xam ne samay nit lañ. muy Ibou Nokia maa ngi koy béggee borom écran yi moo nekk kan caaray ak Matar moo nekk si wetam moom tamit ay écran lay jaay ñoom ñaar ñoon daa maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax. di sant ñëpp di leen sant yow Babacar lim la waxoon rek lim la waxoon nee naa la site internet bëri na parce que internet sa site dana raw site internet yëpp te loolu am na incha allah rabbi te àdduna ne dégg fenn te lu mu la ma sa wax xam nga dégg nga ko gis nga ko loolu maa ngi koy ñaanal baax a baax di kontaanee ñëpp. sama waa ji jara tamit maa lay béggee bu baax a baax di la kontaanee que li ma yéene Babacar laa lay yéene ne Babacar lu nekk lu taq si moom rek dama koy yët damay nekk sa kanam nee naa ko doxale man sa kanam man sa ginnaaw ku laal daj ma ku laal Babacar laaj jara dajoo kenn Sëñ Tuubaa xewal nga daj loolu daa wax naa leen maa ngi wax ñëpp dégg képp ku nekk si internet ku leen tëkk wala nga leen fexeel laaloo kenn Sëñ Tuubaa xewal nga laal loolu am na solo waaye nag mënta ñàkk jara Sëñ Tuubaa xewal dañ ko fekk ci cabinet bii ndoxum siti da ciy yëngu hémorroïde estomac ak cangat yi nga xamante ni day ànd ak jaaro bi dafa doy waar maanaam moom bu lay joxee jaaro bi day booleeg cangat ay ndombo ndoxum siti hémorroïde comme ni ma ko waxee jabet bi kii mooy Sëñ Tuubaa xewal am na nag néew kàttan yi da koy faj waaye nag si néew kàttan yi am na bu doy waar bu ñu tuddee vite fait mëq rek def léegi borom soxna yi nag la ko wax nee na ku amul soxna digalu la ko liiru jaan yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa xewal am na vite fait parce que tamit boo demee ba nga xamante ni yaa ngi jëm mag da nga war di jël yooyu te liiru fi mu toll nii xam naa ne sa arrière yi jeex na fi mu toll nii mag nga naa la boole da nga takk États-Unis jabar deuxième femme naa la boole Sëñ Tuubaa xewal mu jox la ci vite fait bi pour mu lay mën a dimbali parce que xam nañ parce que keroog Père Xaarim Njaay keroog wax na li mu wax ci yow nee na yóbbu na la pour ñu faj la ak yooyu te xaw ma ndax wér nga wala wéragoo léegi nag Sëñ Tuubaa xewal boo ñëwee di nga wér jara moo ma ko wax Adama jara nee na ma wéragoo te dina la andi fii Sëñ Tuubaa xewal mu jàppale la mbokk mu àndaale buur géwél ñu ñëw fii buur géwél grand nga tawataa ñu ànd ak moom mën na sax ànd ak Biram Yaasin ñoom ñëpp ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Sëñ Tuubaa xewal fii ci Caaroy ku soxla Sëñ Tuubaa xewal da nga koy jël ci numéro téléphone am mooy numéro téléphone moo nekk 118 409 waaw 08 78 409 08 76 502 45 45 en face Sénélec Jaxaay bi damay réservoir foofu mooy sama kër si kaw tali bi soo taxee ba si arrêté lébu gi immeuble bu ko tiim mooy sama kër waaye bureau bi nag ngoon gi ba ngoon laa fi nekk muy camp Thiaroye en face teeru Thiaroye jërë ngeen jëf Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur war a jàkkaarloo ak Niang Ballo, Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras, Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou, Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior, Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol, Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka, Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye mbokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale.